waa Pikine Ouest suñu waa Pikine Ouest de ana ñi sopp ma ngay fekk nañu jot ma xool leen ana waa jàmm gën si ka mbaaw ana waa Tivaouane Petersen ana waa Thiaroye-sur-Mer ana ñi bëgg yaay baayam Diouf sama xarit ñi bëgg yaay baayam Diouf nañ doon wane seen bopp macha allah donc li ñuy wax yàlla daf ñoo nattoo ñu nekk coordonnateur coalition bi au niveau du département donc gërëm yi ak cant yi ñun la sas bu ñu ko sasoo donc ñu ngi gërëm ñoom organisation bi yëpp ci effort yi ñu def parce que gis nañ ñu toog nañ jamono ñu gudd nelawuñu noppalawuñu donc au nom du département et au nom de la coalition et de tous les candidats ñu ngi leen di remercier di leen gërëm di leen sant donc tàggu leen organisateur yi bu baax parce que tey bu ñu fi ñëwee ñoo tax ñu fi toog beneen bi nag mooy gërëm képp kuy coordonnateur nga bokk ci biir coalition bi fukk ak juróom-ñaari parti ñoom ñoo ko tënk ci biir Pikine te ñëpp a ngi fi toog di ay góor ànd di liggéey boobu ba léegi coow jubul ñu jox ñu cër nag donc ñu leen delloo cër bi di leen gërëm di wax ni ñoom ñoo waral mbir mi donc coalition Yewwi Askan Wi benn dànk la benn doole la ko fuñ ko dóor wutu dina feeñ incha allah leneen li ma ci doon yokk mooy dañoo yónni dañu ne dañ leen investir pour ngeen dem defar dëkk bi ñu investir ñu pour tëgg ak fecc investir ñu pour fo investir ñu pour joxe ceeb ak diwlin investir ñu pour joxe ay xartu wala ay 2000 francs dañoo investir pour ñu indi xalaat yu baax indi projet yu baax pour Pikine jëm ci kanam pour suñu commune jëm ci kanam donc ñu ngi ñaan képp ku bokk ci Yewwi Askan Wi loo xam ne Yewwi Askan Wi ngëm-ngëm la Yewwi Askan Wi engagement la Yewwi Askan Wi xeex la pour li fi bon li fi nekk ñu jële ko fi indi fi lu baax mooy indi fi li nga xam ne moom la Khalifa Sall gëm moom la Ousmane Sonko gëm moom la Déthié Fall gëm moom la sëñ Moustapha Sy gëm moom la sëñ Mansour Sy gëm su ma ko loolu lim du jeex moom la Guirassy gëm loolu moo ñu tax a jóg li ñu tax a jóg nag mooy une vision dañoo am gis-gis am parcours am xam-xam moo tax ñuy laaj ñu rek ndax dañoo nekk ci biir coalition donc maa ngi gërëm waa coalition Diamaguène Sicap Mbao Yewwi Askan Wi ñu àndal délégation bi yëpp ak sama jigéen ñi ak ñi ñu àndal ñëpp ci taxawaay bi li may wax nag mooy ginnaaw bi ñu nangoo investir bi ñu investir ba pare dañuy wax waa Diamaguène Sicap Mbao ne leen fii ak yu néew parce que xool nañ ba pare loolu du débat est-ce que Bada Beye day nekk maire wala déet Cheikh Aliou Beye day nekk maire wala déet du débat parce que foofu amuñu fa ay maire ñi fa yor mooy ñi nga xamee ne bi nii dëkk bi insécurité ñoru leen inondation moo fa nekk ñoru leen ñàkkum emploi moo fa nekk ñoru leen insalubrité moo fa nekk ñoru leen loolu nag lañ bëgg ñun régler li koy régler c'est très simple dañu am vision bi mooy dinañ fexe ba créer Diamaguène Sicap Mbao comme yeneen communes mu nekk ay communes yoo xam ne ville verte la orientation environnementale boo xam ne ni ci biir li nga xam ne mooy jafe-jafe askan waa Pikine muy ndox mi muy inondation yi ñu def ci taxawaay boo xam ne nii dinañ imposer état bi infrastructure yi war am ñu am ko parce que il n'est pas question infrastructure ñu def ci yeneen dëkk yi te Pikine amul ay infrastructure loolu mooy combat bu njëkk bi deuxième bi mooy insécurité bi li ñuy agressé li ñuy rey li ñuy def ay musiba ci biir Pikine bëri na aussi ci biir Diamaguène Sicap Mbao loolu la ñuy wax dinañ à travers la police municipale lépp lu jëm ci wàllu prévention lépp lu jëm ci wàllu créer économie solidaire sociale dinañ ko mettre en place jaar ci économie circulaire pour créer ay emploi dañ leen di nax problème mu Pikine problème mu emploi la problème mu jeunes la yoo xam ne dañuy defuñu dara te mënuñu leen dañuy jël ay mairie te duñu créer conditions yoo xam ne liggéey bu ñu am liggéey bi nag doo commencé ci formation on investira sur la formation dinañ investir ci encadré jigéen ñi dinañ investir ci encadré jeunes yi dinañ investir ci encadré les femmes yi parce que ñoom yaay bàyyi bu ñu bàyyi ñu seetaan donc loolu la ñuy tënkee wax di wax nag Macky Sall ak ñi mu àndal amul ñaari camp élection yi di ñëw élection yu essentielle dañoo war a xam ni élection la entre ñu bëgg Macky Sall wala ñu ko bañ te yaakaar naa ñu ko bañ moo fi ëpp élection yi passé 2014 donc coalition bi fi nekk am nga lu ëpp 35% ñett ñoo gis dañ ko waroon ginnaaw bii yoon dañoo bëgg am 100%. incha allah bëgguñu sax ñu am fi 10% incha allah. donc ñu ngi ñaan ngeen jóg ñu ànd xeex
dañee Pikine dañee Diamaguène Sicap Mbao jox ndam li waaye Yewwi Askan Wi jàmm gën ci kanam wasalaam mu ngeen merci beaucoup. asalaamaaleykum Yewwi Askan Wi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di rafetlu taxawaay bi nga xamante ni ak mobilisation bi ngeen wane tey loolu nag dafay dalal sunu xel ki may introduire mu ngi wax ne dañu jëloon liste Yewwi Askan Wi ne ko doo bokk ci élection yi loolu nag li muy wane mooy que ne pouvoir bi nga xamante ni moom lañ jàkkaar lool tegul kenn bët ku dul Yewwi Askan Wi bu ñu sañoon nag liste Yewwi Askan Wi du bokk mais damay lancer un appel à tout Pikine di lancer un appel à tout Yewwi Askan Wi lenn li dama jàpp que ne yabaate la liste bi nga xamante ni coalition Yewwi Askan Wi daf ko déposer préfecture liste gënu koo baax xam nag ne lii mooy liste bu baax bi moo tax ñu bëgg a sàkkal pexe suñu liste ñun nag dañ koy xeex bañ ci waree taxaw nañ ci mais damay wax ne liste Yewwi Askan Wi kenn du ko défendre ku dul Yewwi Askan Wi appel bi nga xamante ni moom laay lancé mooy képp koo xamante ni da nga bokk askan wi jëlal taxaw xam ne sunu liste day bokk par force ci élection yi. Cour d'appel de Dakar jox nañu dëgg sous-préfet xaw ma préfet xaw ma ministre bi def na pourvoi en cassation dossier baa nga cour de cassation mais damay wax ne buñ ci eggee il faudrait que ñun ñëpp ñu taxaw parce que lii du mbiru droit mbiru politique la mbiru politique nag ñi nga xamante ne ñooy acteurs politiques yi ñoo koy def mais li am ba des mooy dañu bëgg au soir du 23 Yewwi Askan Wi gagné commune Pikine yëpp mais Yewwi Askan Wi gagné ville de Pikine loolu nag lu mën a nekk la te jëm naa ne dina nekk nañu bu ñu jógee fii ñu jël suñu dàll commencé campagne bi dès demain mais jëmale ko le 23 janvier affaire bi yamul le 23 janvier parce que élection yi élection primaire la bu ñu ci paree dañuy jublu ci législative yi il faut forcément que ñu gagner le 23 janvier pour mën fi dégager assemblée nationale bi mais dégager fi Macky Sall en 2024. ay jeunesse lañu Yewwi Askan Wi duñu rëcc bu ñu naree rëcc ñu bàyyi politique ñun duñu ay ragal combat bi ñu jëm fu ñu jëm ragal du fa dem ku yàkkamte du fa dem ndax xeex lañ jëm Timbo dañuy dégager moom lañu njëkk a dégager ville de Pikine amul benn njëriñ liggéeyul dara du benn commune boo xam ne def na fa dara toog mairie ville lekk rek la fa nekkee amul benn njëriñ si commune am lañ nekk nañ ko dégager ville bi bu ñu paree dem si commune yi nekk département bi yëpp dégager leen ñoom ñëpp mu génn foofu bu ñu paree ñu dem au niveau national 552 communes yëpp ñu dégager leen ñu jóge fa ñoom tamit coalition Yewwi Askan Wi moo leen tere nelaw. asalaamaaleykum waa Pikine ni ngeen yenn si allégresse bi si jàmm ji yal na ngeen ko fanaane ma am mbégte nag teew fii si devant les Pikinois mais également devant les futurs 12 maires des communes de Pikine ma leen di nuyu yéen ñëpp nag di tudd rek ki nga xamante ni tey moo ñu dalal di l'incontournable Daouda Gueye Daouda jërëjëf bu ma la tuddee dafa guddi tudd naa ñëpp mais j'espère que di ngeen ma may ma gërëm mais dinaa gërëm Maître Ndiaye mais El Mamadou Ndiaye suñu gars yi dañoo tabaxaloon musori lool ba ñuy waaj a egg suuf waaye grâce à l'ingéniosité de l'avocat multidimensionnel efficace et dynamique Maître Ndiaye
wax naa la ko dinaa la ko waxaat ci kaw kuréel yi dafa am nañu ni le 23 janvier 2022 du am combat j'ai cité Jean-Paul Toye Dias mais man dama ne nous ne devons pas être frileux à ce combat-là day am combat dañuy combat te dañuy gagné dañuy door dañuy daanu mais lu lay dëgg est-ce que li ñuy wax yéen est-ce que dëgg ngeen ko merci beaucoup. may jaajëfal aussi ñi nga xamante ni tey bu ñu naan Yewwi Askan Wi ñoom ñoo fàtte seeni guddi jël seen temps consacré ko jël seen intelligence ak seen énergie ba mën a bâtir li nga xamante ne mooy coalition Yewwi Askan Wi man en tout cas bi ma commencé politique yàggul mais une coalition d'une telle dimension ñu tabb ko pour mu jëm à des élections électorales locales mosuma ko gis dafa am foo xamante ni nañu tànnee seen i maire wala seen i candidat xam nañ ko benn nit moom mooy le dénominateur commun mooy tànn kon kooku dafa désigné ñun d'une manière démocratique gis ngeen ñii toog ak seen jotaay yu taxaw yi ces gentle maires futurs maires ces élégants maires ils sont dotés de CV extraordinaire bu si nekk rek bu yëgal wax boppam ngeen xam ne amuñu ay jom mais ma di leen wax lenn di leen rassurer parce que les jalons de l'intercommunalité sont déjà balisés Inch'Allah yéen a ma wóolu teg ma seen kaw mooy seen 13e maire mais dama ne jàng tari parce que j'ai fait 7 ans et 5 mois à la ville de Pikine bi ma fa demee nekkuma ko woon parce que dama demoon pour tourisme dama fa doon dem taxaw pour xool naka la ñuy gérer une collectivité locale de la dimension de la ville de Pikine dama ne du ma ragal dama ne am naa fit dama ne am naa ambition mënuma nekk un éternel premier adjoint wala un éternel adjoint au maire bu ma taxawoon ni bëgguma nekk maire samay mbokk dinañ ma jéppi waa Pikine Ouest di ngeen ma jéppi waa département de Pikine wala sama parti politique dina ma jéppi ay dañaa jërëjëf tu as dignement représenté Sëñ Mansour tey mu nekk bés bu ala dawe parce que ñaari histoire moo am ci bés bi tey moo tax xel mën naa dal suñu maam Mansour Sy borom daara ji tey la anniversaire bu ñu jënd suñu maam sëñ Moustapha Sy bàyyi sëñ Mansour Sy mii sama wasila di sama leader politique tey la jëndoon àddina muy partage wu anniversaire bu triste waaye tey bépp nañu ma leen di wax leen suñu programme mënuñu ko ce sera pas sérieux ñu taxaw fii naan leen dañ leen defal suñu entrayu vision wala suñu entrayu programme li si mën a wax rek mooy impulsion li sama frère léegi Birama wax moom dafa mel ni Cheikh Diop moo ko dee parce que Cheikh fu ñu ànd si biir commune Pikine Ouest di def porte à porte les VAD mënoo monsieur le maire am naa si yow yaakaar waaye nag mes chers futurs collaborateurs du ma tas seen yaakaar restez à vos services te jalons ak passerelles yi nga xamante ni moo war a baliser l'intercommunalité dinaa ko impulser incha allah c'est un engagement solennel et bu ma leen ko waxee pour ñi nga xam ne xam nañu je ferai tout pour réaliser cet objectif là incha allah bëgg naa rek toute cette jeunesse là ñu xam ni bàyyi nañ leen xel bàyyi naa leen xel wala équipe bi bàyyi na leen xel